ma ne waa buruxlu maanaam waa buruxlu gi démb dañoo bëggoon a def coup d'état andi ceeg nag yenn ci ay kilifa yu nekk Touba waaye nag la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne yoonu suñ Touba bi de làq nañ foo xam ne saay du fa jote waaye luy yàq yoon bi ci biir yoon wi lay jóge ndax maanaam kilifa gi woote na ba xam ni Serigne Bass ngi ci biir kër gi mu daal di wax ki jiite waa buruxlu na ko ñëwal waaye nag Serigne Saliou day wàlliwu yàlla boo xam ni du borom jamono Serigne Bass mi fi toogal Serigne Saliou yàlla dogal mu jaar ci beneen bunt ba dem nekk ci ay yitteem bi ñu ko woowee ne ko kilifa ak sàngam ñëw na fi ndax dafa bëgg a indi diw ak diw ak diw yooyu sëñ Bass daal di dem ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu ni ko diw dey dafa bëgg a ñëw ngir jaare si ma Serigne Cheikh ma ni waaw koo xam ni Serigne Cheikh nekk na fi lu ëpp 8 ans lu mu la digal nga bañ lu mu la tere nga bañ seet si woo ko lijjanti woo ko ba yàlla soppi ab jotaayam nga buruxlu ne nga ànd ak yi ñenn ci sët Sëriñ Tuubaa ne da ngay ñëw jaal si waaye Serigne Bassirou mat gi ko suñ borom jox mu dem laaj ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Mouhamadul Mountakha ne ko loolu day lu rafet na waaye day yow Serigne Bassirou yaay jëwriñu kër Serigne Saliou Serigne Saliou cuun ndigal di jëwriñu Sëñ Béthio kon na nekk ci li ñu ne muy mu topp ci ginnaaw Serigne Saliou cuun ndigal ànd ak moom liggéeyal Serigne Saliou loolu yomb na te loolu la ko murit yëpp di yéene te loolu bis bu amee moom dina am ndam loo xam ni musu koo am ci kaw àddina mooy mu ànd ak Serigne Saliou cuun ndigal liggéeyal Serigne Saliou liggéeyal Sëñ Béthio dina am ñag noo xam ni ñooy nekk ci kanamam ak ci ginnaawam naan ko bu ko def ñooñu ñoo ko nar a lor ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg nga li mu wax yoonu murit dafa am ni muy doxee na topp ci ndigal bàyyi ay tere bu boobaa lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi kon nag lii soxna si beneen loxo la boo xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha tàllal na la ko ngir nga ñëw ànd ak ñun ñëpp liggéey bi ndax ànd ak Serigne Saliou cuun ndigal liggéeyal Sëñ Béthio du gàcce ndam la ci yow am na si ñoo xam ne nag diwlin bi nga leen di jox ak ceeb bi ak boo gisee bi ngay ñëw rek yaa ngi dégg soxna Aida ñëw na soxna Aida ñëw na ñooñu ceeb lañ la toppee ak nag boo téewoon sa loxo ci ñoom tuuti ñu war la ginnaaw muy man di samay moroom amul kenn koo xam ni dañ la cee bañ barki borom Touba de li ma lay yéene day bis boo ñëwoon ànd ak Serigne Saliou cuun ndigal liggéey bii di nga xam ni murit yépp dañuy ànd ak yow ci liggéey bi nekk sa ginnaaw Serigne Bass nag li mu wax ñëpp dégg nañ ko li mu wax ñëpp dégg nañ ko Serigne Saliou cuun ndigal mooy jëwriñu Sëñ Béthio moom Serigne Bass yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér mooy jëwriñu Serigne Saliou ku bëgg ñëw ànd ak ñoom liggéey bi nii képp ngay doxee lii leer na naññ kon nag soxna si lii beneen loxo la buñ la tàllal te wallahi buñ xamoon wala ilaa ñu mënoon leneen luñ mën a def loo xam ni li Sëñ Mountakha bëgg Serigne Bass dëgg ko di nga ko dégg comme nit ñi ñu ko déggee wallahi dañ koy def ndax yéene nañ la nga ñëw ànd ak ñun liggéey bii barki borom Touba te yàlla na yàlla fëgg sa xol fëgg sa xel ba ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha bëggee nga defee ko noonu ñi lay topp sa ginnaaw di la jay dañ lay lor képp ndax yoonu murit ba ilaa yawmi diin nii képp lay doxee Cheikh Mouhamadul Mountakha la ñëpp déglu foo mën a duggit ñooñu sëñ am na ñoo xam ni li nga leen di jox mooy li ma wax sànk rek moo tax ñuy def yenn yi nii waaye yàlla suñ borom def lépp mu nekk benn ba nga ñëw ànd ak Serigne Saliou cuun ndigal liggéey bi barki borom Touba. soxna Aida Diallo de bis buñ toogoon diggante bu gàtt ba ma mën a waxtaan ak moom yaakaar naa lu bëgg leen a soppi ndax soxna Aida rek ni mu baaxee ni mu bëgg Sëñ Tuubaa ni mu muytee maa ngi daa am xolub murit moom lu ne lu ci gën a rëy lay bëgg lu ne lu ci gën a rafet lay bëgg doo ko xool mukk te sa xel dem ci yoon wi njabootu Sëñ Tuubaa gi nii ñu ko war maale boo déggee Sëñ Mountakha coow yu bari soxna si lay wax wala soxna Aida Sëñ Bassirou démb moom Sëñ Saliou
dégg nga ne dama demee sëñ bi ni ko soxna si xoolal ni ko njabootu Sëñ Tuubaa ko maale mu jàmbaare àndoon ak jàmbaare fakk tëddi xam ci moom ak muñ Cheikh Béthio xam ci moom ak doylu jàng ci moom ak njàmbaar ak warma nga ni moom da ngay xam ne soxna Aida mi ab murit la waaye lan mooy problème bi maanaam soxna Aida ndax doo dimbali ñëpp rek nga da ngay dimbali ñëpp rek ngay dimbali yow maanaam même yow tey boo xëyee ni man damaa bëgg doon leneen nun bëgguñ nun noo bëgg yow nga des ci biir yoon yow donte ni yëguñu yoon wi dara tamit yoon wi moom la ko tàmbali ca ka njëkk jébbalu ba ca ka mujj jébbalu bu ñu bawoon itam daanaka du tee Sëñ Tuubaa li mu bëgg suñu boobu def ko noonu Sëñ Basiru Sëñ Saaliw wax démb rek daldi ni li ma bëgg ngërëmal Sëñ Saaliw dong la te man dong bu ma àndoon mën naa ko adduna itam bëgguma ci dara xam nga loolu rek la gaa ñam adduna lañu am ak mbooloo kii nag man ngërëmal Sëñ Saaliw dong laa bëgg kon bëggul adduna moom ki ni bu ma àndoon dong danaa ko may itam bëggul mbooloo wax ji xóot la waaye soxna Aida mii nga xam ne taalibe yëpp ay demandé loolu njaboot gépp soppi yëpp seexi sëñ bi yëpp ñu bëgg Sëñ Tuubaa ñëpp nga ne tey soxna Aida boo xëyoon rek boo xëyee woon foofa rek ànd ak sa gaa yu baax yooyu da wër dawal say woto dem seeti sa doom yi bopp sa wóolëre bopp bu dul dara ni Cheikh Béthio mi nga xam ne li nga siq ak moom ak kóllëre ni mu foore bu dul dara yow boo nekkoon fooy tey lii xew ci kër Cheikh Béthio ñi ni mboole ma dafa xaaj ñaar li la Cheikh Béthio ji ci ngor ak ci jom ak ci liggéey ak ci teg la ci yoon waaye nga bàyyi la ngay def lépp nangoo ñàkk sa liggéey yépp nangoo ñàkk sa njaboot gépp ndax mbooloom Cheikh Béthio di benn sakkaak nag yow bi nga xam ne yow def loolu mënul ci yow xepp nga jógee woon foofu rek tey ànd ak mbooloo mi image yooyu noonu ñu ni soxna si rek daa bëgg a seeti doom yi boppam Sëñ Xaadim Sëñ Saaliw ndigal nga dem nii ngeen bokk benn vidéo benn image ngeen waxtaan masla tet sëñ bi jëf jógee ji ku koy njëkk ci yéen ñaar tuyaa ba jógee ji mbégum murid yi kan mooy sacrifier boppam ngir bégal murid yi ci lii ndax Sëñ Saaliw wooyu ñëw wala yaay dem te yaay dem yow si soxna Aida yow Sëñ Saaliw sa doom la te ab taalibeem nga ndax gëmoo ku dul baayam te moom mooy tawu baayam moom la fi baayam bàyyi ndeysaan xanaa bu Cheikh Béthio bàyyi woon ab bant ab mbooloo di ko wër yow kenn bëggul dafaa njëkk ak ni nga ko bëggee kenn bëggul Cheikh Béthio bëgg toll ni nga ko bëgg ni nga doyloo Sëñ Tuubaa ni nga mënee muñ ni nga dee jàmbaar soxna Aida ngeen yow jàmbaar nga ku bëgg lu baax nga mos naa te toog bis may diglu ngay jàng wakaan xaqan man keeg laa noppi xam si sikk ba mu jeex daanaka kàddu yi sëriñ bi mocc rekk la ci yow kàddu yi Sëñ Muntaxaa yowoon ak mocc la ci yow ndimbal la ci yow seetetetet boo déggee yenn saa ci alxuraan suñu borom di wax ak jullit ñi di dal seen kaw ba yàgg mu indiwaat leen seetetet bañu leen déggal li Sëñ Saaliw si soppe wax Sëñ Saaliw déggal Sëñ Saaliw si soppe bala mu wax nee na dañuy wax ni wolof day wax ni mbaam fëti mbaam bëgg a taqaliko nopp yaa tax Sëñ Saaliw ni déedéet la tax mbaam di fëti mooy bëgg a taqalikook lan ne ci nopp yi te dëkku ca yow dafa am loo xam da dëkkul ci yow mooy yow bëggu sëñ bi bu agsee ci yow tu fajuwul loolu dëkkul ci yow yow jëwul sax sëñ bi wax loolu sëñ mun daa wax ni na ñëw te necc leenu ne
titit yow loolu dëkk ci yow loolu mooy sëb cër te nii moo ko xamee noonu nga ko xamee yow ñi de woy ñëpp noonu lañ ko xamee yow Soxna Aida tee nga maa dimbali sama vidéo bi boo ko digloo nga bañ a digluwaat kenn la hawla wala quwwata illa billahi al-azim damaa xam ni bis boo njëkkee bokk ak Sëñ Saaliwu Ndigal Cuun ab jotaay te fekki ko yow te fekki ko xol yi murid yi sedd ci loolu képp ku bëgg lu baax xolam dana sedd képp ku bëgg defar sa xol dina sedd képp ku bëgg Sëñ Tuubaa sa xol dina sedd seetit du téye nga mën a dellu baas say baas du téye nga mën a dellu sant say cant waaye nit dana àgg foo xam ni faaw mu ne ci barab ñun suñ ñëpp Sëñ Muntaxaa leen gëm te kenn ku nekk yaa ngi samp baas kenn ku nekk am nañu la yaakaar topp la ndax Sëñ Tuubaa rek nag teewul nag Sëñ Muntaxaa mooy général bi Soxna Aida bëggalal murid yi murid yëpp ameen ngi leen bor murid yëpp ameen ngi leen bor te mooy dem nuyu ak sa doom ji rek ngeen bokk benn image nga muuñ mu muuñ